moo ngi sant yàlla mi nga xam ne moo jagleel weeru Ramadan weeru koor muy weeru tub ak weeru njëggal te xeññeel na jaami yàlla yi nga xam ne dañ koy teeru ci gën jaarafet ci kanam. noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur bu yeyu ak jaamu ko mën a jural njariñ ki koy jaamu ñàkk gaa jaamu mën a jur loolu ku dul yàlla moom rek la, amul kenn ku bokk moom ak nguuram. noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne sayyiduna Muhammad ndawam la, tànneefam la, mbooleem yàlla yónni mooy jàmm ci gën. yàlla julli ak selma nekk ci moom moo ki ñoñam ak i saxaabaam yi nga xam ne ñoo làq canguk àdduna gu àllaaxira. mbokk yi, ñu ngi ci xaaj bu njëkk ci weeru koor. ñu ngi bàyyi ko ci xaaj bu njëkk fa séene tàbbi ci xaaj bu mujj. yàlla ñu yàlla nangul li ñu wan ginnaaw, fulal ñu ko gën jàmmati ful, bindal ñu ko ci suñuy téere jëf, te li ci kanam it mu may ñu kàttan gu ñu yokke suñu rafetal ba li ci kanam lépp gën a rafet li ñu wan ginnaaw. mbokk yi, ñu ngi doon waxtaane tuub. dañuy saf suñu waxtaanu tey ci suñu waxtaanu ajuma ji. mbokk yi, tuub ay bàkkaar dafa bari ay njariñ yu ci nekk. ndax mbokk yi, tuub ay bàkkaar day wuññi njàqare ab jaam ci xolam. ndax jàng nañ ci xadiis yonent yàlla Muhammad ne akthiru min al istighfar, dee leen bari astaghfirullah al-azim ci seeni làmmiñ. ja'alallahu min kulli hammin farajan wa min kulli dayqin maxrajan waaye wa razaqahu min haysu la yahtasib. yonent yàlla Muhammad nee na istighfar muy astaghfirullah al-azim li gën a néew ci li muy maye mooy bu la fekkoon nga ami njàqare ci sa xol, nga bari astaghfirullah al-azim ci sa làmmiñ, sa borom wuññi la njàqare min kulli hammin faraja. bu la astaghfirullah al-azim fekkoon nga nekk ci biiri xat-xat, boo ko bari lee ci sa làmmiñ suñu borom génn la ci biir xat-xat ya. wa min kulli dayqin maxraja. bokk na ci ay njëriñam it wa razaqahu min haysu la yahtasib, dafay waral suñ borom di la wërsëgal wërsëg woo xam ne fagguwoo ko. kon ku bëgg wërsëg woo xam ne fagguwoo ko, sonnoo ci, na nga bari astaghfirullah al-azim ci sa làmmiñ. mbokk yi, astaghfirullah al-azim baax na ci jamono yëpp, waaye jamono ji ñuy dund ci la rawe. am na benn nitu yàlla di waliyu yàlla ñu di ko wax Rabi'atul Adawiya, ba mu faatoo léegi ay téeméeri at la, te daf daa wax na inna istighfarana yaxtaaju ila istighfarin kathir. mu ne ñun suñu tuub dafa aajowoo muy bari, ndax dañoo nekk ci jamono ju yàqu yoo xam ne saa soo xëyee boo bëggee bàkkaaru boo bëggul bàkkaar. ndax bàkkaar dafa tasaaroo ci mbedd yi, tasaaroo ci ëtti kër yi, ne ci biir salon yi, ne ci biir néeg yi. ku bëgg bàkkaaru ku bañ bàkkaaru. te loolu yaakaar naa ne jamono jëm ko doon wax ak suñ jamono ji wuute na lool. ñun foo mën a nekk loo bëgg te xool fekk la fa, loo bëgg te déglu fekk la fa. nañu xool loolu bu ñu ko bëggee dégg nañu xool suñu téléphone yi tey. bu fekkee ne nag ca jamono joojee lañ doon wax ne tuub baax na ci jamono ji nekk, rawatina ci suñu jamono, moom ma doon wax loola te ba mu génne àdduna léegi di ay téeméeri at, rawatina ñu ngi dund ci jamono ji. mbokk yi, tuub ay bàkkaar ab jàmbur cee naaw, maanaam jëf ay bàkkaar ba bàkkaar yi bari nga jàpp ne sa bàkkaar yi sa borom mënatula koo jéggal ba tax nga naagu ci tuub, loolu jàpp bu nekk daf ko war a moytu. yonent yàlla Muhammad nee na ñetti anam a ngi nii yoo xam ne mooy li gën a néew ci dundu doomu aadama. dafa wax ne man taaba xabla mawtihi bi nisfi yawmin taaba allahu alayhi. koo xam ne day dund di defi bàkkaar ba genn bëccëg dese ko ci àdduna, genn bëccëg, nee na mu delloo si xelam tuub ay bàkkaaram suñu borom jégal ko bi nisfi yawmin la wax, genn bëccëg. daal di waxaat ne sax gën na koo yées, man taaba xabla mawtihi bi saatin taaba allahu alayhi. koo xam ne day mooy yàlla ba genn saa bi wenn waxtu dese ko ci àdduna, waxtu sax genn wàllu bëccëg, waaye wenn waxtu dese ko ci àdduna, bu tuubee suñu borom jégal koy bakkaaram.
mu ne sax weesu na loola man taaba xabla mawt man taaba xabla garxarati taaballahu alayhi koo xam ne dafa dem ba sukuraat dong dese ko sukuraat nga xam ne ak dundam jeex na takk ay atam jeex nañ ay weeram jeex nañ ay fanam jeex nañ ay waxtoom sax jeex nañ sukuraat rek a ci des bu wëlbati ko ne allahuma gufraanak suñ borom maa ngi lay ñaan sa njégal suñ borom dafay bakkaaram mbokk yi loolu nag liñ ci war a déggee mooy dañoo xam ne jaamu bi yàlla boo xam ne ak ruuxam mi ngi ci bakkanam mi ngi ci yaramam di dund wërta naagu mukk ci njégalal yàlla mbokk yi suñ borom bëggul jaam buy naagu ci yërmandeem bëggul jaam buy naagu ci njégalam wax na ci xadisu qudsi yu moom suñ borom ne wayxa ibnu aadam tuskare ñeel na doomu aadama yasnubu zanba fa yastaxfiruni fa axfarullah mu ne doomu aadama day jëf bàkkaar bu jëfee bàkkaar wëlbatikuwaat ñëw sukk ci sama kanam tuub ma baal ko su ma yahudu fa yastaxfiruni fa axfarullah bu jógee ca tuub ga dem defaat beneen bàkkaar bu ñëwee tuub ma baal ko mu ne wayxahu laa huwa yatruku zanbahu wala ya'yasu min rahmati mu ne tuskare ñeel la doomu aadama moom du bàyyi jëf bàkkaar mukk waaye nag du naagu mukk ci sama yërmaande saa su jëfee bàkkaar lu bàkkaar ba rëy rëy rek xelam daal del siwaat ci man mu daal ñëw sukk ay bëti omam ci sama kanam ne di tuub ay bàkkaaram daal ne ushidukum ya malaikati yi yéen samay malayka maa ngi leen seedeloo ne anni qad xafartu lah sama jaam bii bu doon xëy di def bàkkaar di tuub di def bàkkaar di tuub di def bàkkaar di tuub ba jant soo saa su jëfee bàkkaar bàkkaar baa nga fa waaye saa su sukkee ci sama kanam tuub ma jégal koy bàkkaar mu ne ushidukum ya malaikati anni qad xafartu lah doomu aadama ji li fi ak jombalewul boppam ak tuub man du ma jombale sama bopp di ko jégal suñ borom daal bàkkaar bi ko jaaxal mooy bàkkaar bi nga xam ne jaam bi daf koo def ba noppi laa ko tuub waaye bépp bàkkaar boo xam ne jaam bi mën na koo tuub lu bàkkaar ba réeri suñ borom nee na li fi ak jaam bi jomb maa balu rek man jomb ma ko bal ma nit kon nag mbokk yi weer a ngi nii woo xam ne weeru profité la ci tuub suñu bàkkaar mbokk yi ab jaam du naagu ci yërmande yàlla suñ borom nee na innahu laa ya'yasu min rahmatillahi illa al-qawmul kaafiruun nee na yërmande yàlla nit ñi wedd yàlla rek ñoo ci naagu waaye ku gëm yàlla waru cee naagu ndax suñ borom moo gën a yërmande moo gën a yaatu suñu tooñ moo gën a yaatu suñu bàkkaar te huwa alladi yaqbalu tawbata an ibaadihi wa ya'fu an sayyi'aat mooy ñuy jégal suñuy bàkkaar te it mooy ñu nangul suñuy tuub mbokk yi suñ borom dafa bëgg ay jaamam di tuub yonent yàlla Muhammad nee na ki nga xam ne dafa xëy jëf bàkkaar xelam dellu ci yàlla bu dem tuub bàkkaar ba demaat defaat beneen bàkkaar xelam dellu ci yàlla mu dem tuub bàkkaar ba demaat defaat beneen bàkkaar xelam dem ci yàlla mu tuub bàkkaar ba rasulullahi nee na kooku ba tey muurut ci bàkkaar maa asarra man istaxfara wa in aada fi lyawmi 70 marra rasulullahi nee na boo xëyee def bàkkaar tuubal yàlla mu jéggal la nga defaat bàkkaar demaat tuub defaat bàkkaar demaat tuub boo ko defoon juróom-ñaar fukki bàkkaar ci bëccëg gi sax nee na yow nuuroo ci biir bàkkaar loolu lépp nag lim ñuy jàngal mooy njéggalu gi yàlla jege gum jege ay jaamam ak yërmande yàlla jege gum jege ay jaamam moo tax benn jaam wërta naagu ci yërmande yàlla waaye it benn jaam wërta naaguloo moroomu jaamam ci yërmande yàlla léeg-léeg nga dégg nit génn àdduna ñu am ci luñ ko xamoon nga dégg ñey seeri ci moom di wax ne moom day xam naa ne bu ko yàlla attee ci jëfam du baax wala moom de moom bàyyi ko ñu bàyyi ko yàlla rek ndax moom yàlla rek a ci des loolu mooy amatuñ ci moom yaakaar mbokk yi loolu ab jaam suñu ko wax ci borom jaam ndax lu bàkkaar rëy rëy njëggalal yàlla ko gën a yaatu mbokk yi yonent yàlla Muhammad nee na képp koo xam ne jëf nga bàkkaar ba noppi dem njàpp mu sell te rafetal njàpp ma jàkkaarloog sa borom tuubal ko say bàkkaar maa min abdin yasnubu zanba fa yaxsinu lwudua wa yusalli rakaatayni wa yastaxfiru llaha illa gafara llahu lah nee na saa soo xam ne jëf nga bàkkaar
wëlbatiku nga dem jàpp mu sell julli ñaari rakka ba noppi wëlbatiku tuubal sa borom sa bàkkaar boobee nee na doo yëkkati say loxo mukk ne suñ borom jéggal na samay bàkkaar ba noppi yàlla jéggalu la. mbokk yi weeru jéggal la nañu profité ñun ñëpp tuubal suñ borom suñu bàkkaar. suñ borom nee na képp koo xam ne jëf nga bàkkaar mbaa nga tooñ sa bopp ba naagu ci sama yermaani man yàlla, wa man yaxmal su'an aw yaslim nafsahu summa yastaxfirillaha yajidillaha xafuran rahima. nee na boo wëlbati koo tuubal yàlla sa borom da nga fekk sa borom doon buur boo xam ne ab jéggalaa kon la, ab balaa kon la, ab tuubalaa kon la. mbokk yi ab jaam wërta naagu ci yërmande yàlla, ab jaam wërta naagu ci njëggalal yàlla, ab jaamit wërta naagu loo moromum jaamam ci njëggalal yàlla. mbokk yi ab jaam a ngi nii boo xam ne dafay def bàkkaar ba ay bàkkaaram jaaxal ko mu tiit digganteem ak boroomam, mu ñëw ci buntu kër yonent yàlla muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi taxaw ca buntu néeg ba di jooy. rasulullahi ci biir néeg bi. sayidina omar ibnul xataab ñëw di seet si rasulullahi fekk wenn waxambaane woo xam ne mi ngi ci buntu néeg rasulullahi di jooy. sayidina omar laaj ko lan ngay jooy, mu ne cal di yëkkat di ajjat jooy yu métti ba sayidina omar ay ronqañam di tuuru. mu dugg ci biir néeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, rasulullahi laaj ko ne ko maa yebbu keeke yaa Omar, ana lan ngay jooy. ak Seydina Umar ibn Xattaab ni mu dëgëre waaye noonu la xol ba woyofe. mu ne ko wabil babi shaab, dama romb ci sa buntu néeg bi aw waxambaane woo xam ne ma ngay jooy jooy yu métti, jooyam yu tar yooyee nag moo jeq sama xol, moo lakk sama xol ba mënatuma téye sama bopp. rasulullah ne ko adxilhu yaa Umar, dugal ko nekk mu ñëw. waxambaane yu ñëw sukk ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di yëg. rasulullah laaj ko ne ko ana lan ngay jooy. mu ne ko abkat nii zunubun kathira, bakkaar yu bari moo ma jooy lool. yonent yàlla Muhammad ne ko aqatalta nafsan bi xayri xaq, ne ko ashrakta billah shay'an, ndax da nga bokkaale yàlla. mu ne ko laa déedéet bokkaale wu ko yàlla. yonent yàlla Muhammad ne ko aqatalta nafsan bi xayri xaq, ndax da ngaa rey nit. mu ne ko déedéet. xam nga ñaari bàkkaar yooyu ñooy bàkkaar yi gën a rëy ci kaw suuf. mooy bàkkaar boo xam ne moom bu ko jaam bi defee bu dee bokkaale tuub mën na koo dindi, waaye rey bakkan moom layoog borom bakkan ba ci kanam yàlla rek moo ko mën a far. moo tax yonent yàlla Muhammad ne ko ashrakta billah shay'an, ndax da ngaa bokkaale yàlla ak dara. mu ne ko déedéet. mu ne ko axatalta nafsan bi xayri xaq, ndax da ngaa rey nit. mu ne ko déedéet reyu ma nit. mu ne ko kon day fa inna allaha yaxfiru danbak walaw kaana mislu samawati sab'a wal ardina sab'a wal jibali rawasi. mu ne ko kon yàlla mën na laa jégal say bàkkaar doonte ne say bàkkaar dafa rëy ba toll ni juróom-ñaari asamaan, mbaa say bàkkaar rëy ba toll ni juróom-ñaari suuf, wala say bàkkaar rëy ba toll ni montagne yi ci àdduna yépp sa borom mën na la ko jégal bu fekkee ne rëyoo nit bokkaale wu yàlla. xam ngeen waxambaane yi lu mu tontu rasulullahi, dane ko zanbi a'zamu min as-samawati sab'i wal ardina sab'i wal jibali rawasi. mu ne ko ñett yooyu nga tudd sama bàkkaar leen gën a rëy. sama bàkkaar a gën a rëy juróom-ñaari asamaan, sama bàkkaar a gën a rëy juróom-ñaari suuf, sama bàkkaar a gën a rëy mboole montagne yi ci kaw suuf yépp. yonent yàlla Muhammad ne ko zanbuka a'zamu amil kursi, ne ko waaw ndax sa bàkkaar moo gën a rëy kursi yu muy payib suñu borom boobee. ndax kursi yu kat moo gën a rëy juróom-ñaari asamaan, moo gën a rëy juróom-ñaari suuf, moo gën a rëy montagne yi ci àdduna yépp. moo tax yonent yàlla Muhammad ne ko zanbuka a'zamu amil kursi, ndax kon sa bàkkaar moo gën a rëy kursi. mu ne ko zanbi a'zam, sama bàkkaar a gën a rëy kursi.
yonent yàlla Muhammad ne ko danbuka a'zamu amil arsh, ndax sa bàkkaar moo gën a rëy arsh, ndax li kursi yi bi rëy arsh ko mu ne ko dan bi ahsan, sama bàkkaar gën a rëy arsh. subhanallah mbokk yi boobu bàkkaar xanaa war na rëy. bàkkaar bu ëpp juróom-ñaari asamaan, ëpp juróom-ñaari suuf, bàkkaar bu ëpp aras ëpp kursi yu. yonent yàlla Muhammad ne ko aadamu ne ko dan bu ko aadamu am ilahuk, ndax sa bàkkaar moo gën a rëy njëggalal yàlla. mu ne ko bal allahu aadamu wa ajal. déedéet, sama bàkkaar rëy na lool waaye njëggalal yàlla ko gën a rëy. mu ne ko fa inna allaha yaxfiru danba al azim fa inna allaha al azim yaxfiru danba al azim. suñ borom mu màgg mi moom mooy jégale bàkkaar yu màgg yi. lan mooy sa bàkkaar? waxambaane wi ne ko bàkkaar bi mënuma ko tudd ndax rus naa sama làmmiñ di ko tudd. yonent yàlla Muhammad ne ko waaw boo ñëwee ba ci docteur bi nga tawat te bëgg a faju te nanguwoo ko wax sa jàngoro, ana yow naka ngay fajoo? mu door ne ko man de nabbaas laa woon, sullikatu néew. dama daa bàyyi bu ñu suulee néew yi ci seen bàmmeel yi ma dem ubbi bàmmeel ya ñori seeni càngaay, bu ma demee yóbbu ko ca defar ko ba mu jekk ma yóbbu ko ca marché ba jaay ko. ci laa doon dund at yi yëpp, juróom-ñaari at a ngi nii yoo xam ne càngaay néew yi rek moom lay dunde. waaye nag natt bi ma ci dal mooy damaa sulli ab néew boo xam ne mi ngi bokk ci Banu Ansaar, muy xale lu jigéen, ñu denc ko ba noppi ma dem sulli ko ci bàmmeelam. bi ma ko sulee nag seytaane ak sama bakkan ànd jax-jaxee ba ma ànd ak ndaw si. bi ma àndeek moom ba noppi suñu borom daf ko delloo ak ruuxam. mu ne ma yaa shab, mu ne ma waylaka yaa shab, tuskari ñeel na la yow waxambaane bi. amma tastaxyi min diyaani yawm ddin yadahu kursiyahu lil qadaai wa yaxudu lil mazlumi min adzalim. mu ne ma xanaa doo kersaw yow waxambaane bi ci bis penc boobu nga xam ne suñ borom dana teg ab seesam fas yéene atte ay jaamam. képp ku tooñoon sa moromum jaam dana jël xàq ci yow faye ko sa moromum jaam boobee nga tooñoon. xanaa doo kersaw ci yàlla moomee. taraktani uryanatan fi askaril mawta, nga fekk ma ci béyi suñ borom yi nga rafleel ma nii. waaw xaftani junuban bayna yaday la azza wa jalla, nga jarabaal ba nii ba noppi bëgg ma fee bàyyi dem. bi mu ko nettali yonent yàlla Muhammad dafa jóg ba ma waxambaane wa ne ko uxruj anni ya fasiq maa axwajaka ila naar. génnal yow kàccoor bi, yow saay-saay bi, yow sawara rek a yey ci yow. waxambaane wa génn, ndax koo xam ne yonent yàlla Muhammad dong la yaakaaroon ci sauvetage, ba mu ñëwee nettali ko bàkkaar ba mu def, rasulullahi moom bàkkaar ba ëpp na xelam, mënatu ko dékku, mënu ko génnal. mu génn dem ci àll. Seydina Omar mi ngi doon nettali waxtaan wi nee na waxambaane wa def na ñeen fukki at ñeen fukki fan, def na ñeen fukki fan ci àll bi di jooy si mboo ay ranqañam guddeeg bëccëg di kàbbar ak a rukkoo ak a sujjóot ak a sëlmal. bi mu demee ba sonn mu tàllal ay loxoom ne yaa ilaha Muhammad wa aadama wa xawa, yow mi nga xam ne yaay buurub Muhammad ak aadama ak xawa, in kunta xafarta lii faalam muhammadan wa asxaaba. bu fekkee ne sama bàkkaar bi jégal nga ma ko, xamal ko Muhammad ak saxaabam ndax ma mën a dellu ci nit ñi, sonn naa lool. wa illaa fa arsil naaran min as-samaa'i fa ahrixni biha wa najjini min azabil axira. bu fekkee ne sama bàkkaar bi nag dafa rëy rëyin woo xam ne mënee suma ko jéggal, maa ngi lay ñaan yow yàlla nga yebal sawara mu bàyyi ko ci kaw ñëw fekk ma fii ci kaw suuf lakk ma ba def ma dóom, te boo liggéey nga musal ma ci sawar si bis penc ma, ndax sawar si bis penc moom mënu ma ko dékk mukk. bu fekkee ne daal bàkkaar la boo xam ne mënee suma ko jéggal, maa ngi lay ñaan yàlla na ma lakk ci sawar si àdduna te nga musal ma ci sawar si alaaxira. suñ borom daal di fëgg Seydina Jibril ne ko jugal daw, sama jaam bii kat mën naa sori. Seydina Jibril ñëw ci yonent yàlla Muhammad ne ko assalaamu aleykum ya rasulullah. mu ne ko wa aleyka salaam.
yaa amin al waxyi mu ne ko rabbuka yaqra'uka salaam sa borom de ngi lay nuyu mu ne ko huwa salaamu wa minhu salaamu wa ilayhi yarji'u salaam suñ borom moom mooy jàmm ci moom la jàmm di bàyyi ko ci moom it la jàmm di dellu mu ne ko sa borom nee na a anta xalaqtal xalq sa borom nee na ndax yaa bind jàmm ñi mu ne ko déedéet moom moo ma bind moo leen bind mu ne ko sa borom nee na a anta tarsuquhum ndax yaay wërsëgal ay jaamam mu ne ko déedéet allahu yarsuquni wa iyahum sama borom moom muy wërsëgal moo leen wërsëgal mu ne ko sa borom nee na ndax jaam ñi buñ jëfee bàkkaar ba noppi yow yàlla nga koy jéggal mu ne ko moom moo may jéggal samay bàkkaar mooy jéggal ay jaamam seeni bàkkaar mu ne ko sa borom nee na lan moo tax ab jaamam jaaxle ci ay bàkkaaram jaaxle ci tooñam jaaxle ci ay jëfam yu ñaaw amul genn yaakaar gi mu yaakaar lu dul yow mi nga xam ne yow lañ yónni ci jaam yi mu ñëw di la wax bàkkaaram ba noppi nga di ko naagaloo ci yërmande yàlla sa borom nee na nga woo jaamam boobu te xamal ko ne ko bàkkaar bi ko jaaxal mooy bàkkaar bi nit def ba noppi xeeb ko waaye bépp bàkkaar boo xam ne nit def na ko ba noppi bàkkaar ba rëy ci moom jaaxal ko bu ko tuubee mu baal ko wool jaamam boobu nga ne ko boromam jéggal na koy bàkkaaram yonent yàlla Muhammad fëgg saxaaba yi neen dem leen wëri di ma ko ñu fekk ko ci àll ba mu simboo ay roxee bi mu agsee mi ngi fekk yonent yàlla Muhammad di julli tarifaatee di jàng alhakumu takasur rasulullahi ne alhakumu takasur hatta zurtumul maqabir mu daal di xaaju suñ borom ne alhakumu takasur ndax fii ngeen di nekk yéen jaam ñi di ëppalante alali àdduna ay kër ak i waruwaay ak i yére ba dee jot ngeen dem rëbax tàbbi ci seen biiri bàmmeel bi rasulullahi jàngee aaya boobe jàmba daal di xaaj ko yuuxu daal di faatu ci saas bi rasulullahi sëlmale ne nañ ko waajal ñu waajal ko mu taxawu ko jullee ko ñu jébal ko yàlla bi mu noppee yonent yàlla Muhammad nee na bi ñu koy sang suñu borom yebal na ay malaayka yi ñu ñëw ànd ca sang ga di sang jàmm boobee mbokk yi seet leen démbam ak tayam rasulullahi nee na bi ñuy dem ci armeel yi di ko denc xanaa bari waaye malaaka yi gis leen woon leen ñu ne ko déedéet mu ne dem naa man ba amatuma fu ma teg sama tànk ndax bari waayu ay malaaka ci biir armeel yi mbokk yi xool leen démbi waaj ak mujjëm kon nag ak mujj rek moo am solo kon mbokk yi bàkkaar wërta rëy ba jaaxal ab jaam ndax bàkkaar biy jaaxal yàlla mooy bàkkaar biñ tuubut ak bàkkaar bi nga xam ne borom da ko def ba noppi xeeb ko waaye bépp bàkkaar buñ tuub suñu borom dana ko jéggal bépp bàkkaar boo xam ne nit ki daf koo def ba noppi bàkkaar ba rëy ci moom bu rëyee ci xolam mu tuubal ko yàlla rek suñu borom jégal ko kon yàlla ñu yàlla def la ak jégal ci weer wi buñ déggee ci weer wi mboolem lu ñu mës a def ci bàkkaar bi ñu ganee jamono ba nëgën yàlla ñu yàlla fóotal lépp te saxal ñu ci siraatal mustaqim defal ñu kooru jàmm defal ñu tawfeex yaxfirullahu lii wa lakum wa lisaa'iril muslimiin للمصطفى نويت ما يجدد سنة الخرائن أحمد Mourchid TV du sud buy topp tànku borom karbatu nawet yi waral maraakiisu noor yi kaala yi ak tuxki njaareem yi ak Mourchid TV xam-xam bu leer ci ni Serigne Touba yeesalaate diine ji